jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi suivre seen Nasrou TV seen émission seen métier tey nag ñu doxantu ba Diamaguène fekk si doomu Diamaguène ñu koy wax su meuble doomu Ndeye Siteu macha allah gis ngeen lal yeeg yooyu meuble daal lépp lu mu ci deful baaxul mooy sunu xarit bi sunu lépp lu ziar nan la. maa ngi lay ziar bu baax a baax. sama xarit. sama doomu ndey sama lépp daal macha allah. di nuyu waa àdduna di nuyu waa ñi ñuy seetaan ñëpp. di rafetlu bu baax a baax émission bi nga xamante ne ni créé ngeen ko mu nekk loo xamante ni suñu métier la. mu nekk suñu métier loo xamante ni lu am solo la ci réew mi. ndax defe naa ne moment bi ñu toll nii ku ci amul métier rek presque coono dina la dab. ci ndaw yi. waaw moo tax métier lu jarawut la. te yàlla ñu si dimbali bu baax a baax a baax a baax. incha allah. bu suñu jërëjëf léegi comme par exemple ñëw nañ ba sa atelier. xañ na mënoon nañ la fekk sànce. mais dañoo bëggul ñëw base bi. en tant que doomu Diamaguène. ñu gis nga yëngu ci wàllum bois. ndax métier bi mën nañ xam ba xam danga ko doon. da nga fekk say waajur nekkoon ci nga nekk ci. wala yow yaa am initiative bu bëgg métier bi rek dugg ci ak loolu ban année la woon tam. non fekkuma nag samay waajur nekk ci. samay waajur ñëw ci man maa ko bëgg macha allah ma nekk suma papa mu bëgg ma lool ma doon jàng ba ma demee ba ci biir jàng bi nemewul noonu ci laa bàyyi mu dugal ma métier. di nuyu sama patron bi nga xamante ne mooy Baara Gaye moo ma jàngal métier ma nekk ci moom. ba xaw a dëgër ndax presque may dugg ci moom xaw na yàgg presque. Baara Gaye meen moo ma jàngal métier ma nekkoon foofu nekk xale bu ndaw. presque 4 ans wala 3 ans yoo xam ne dama fa nekkoon nekk xale ni ci atelier bi. di góorgóorlu di jóge ko daan ba suñu borom dogal mu commencé mën a demal sama bopp. waaw foofu laa jàngee métier bi ma fa jógee tamit ma dem benn entreprise bu ñuy wax bu nekk Yaraax. bu ñoom Moussay Ngom moomoon ak Pape Diop. wala eggale sama métier macha allah. voilà nekk yàlla dimbale ma ciy jóg ak daanu ba léegi tey yàlla di ma suturaal ma yor sama atelier bopp. di sant bu baax nag. mën nga xam ndax avant ngay am sa atelier bopp def ngay embauchement comme ñu jëlee di la liggéey wala da nga jógee ci entreprise boobu ngay wax ak Baara Gaye rek taxawal sa yëf boobu. non boobu ñu ma doon jël may liggéey en même temps ñu ma doon jël may liggéey bu baax ku ci am liggéey da nga may woo téléphone fay ma ñëw liggéeyal la. ñu ma demee ba ci biir xam ne carrément liggéey sama bopp moo ëpp njëriñ. ba ma dem toog liggéey sama bopp te avant loolu jaar naa ci coffrage dem naa nekk ci benn entreprise yu ñu wax Certem. waaw ministre coffreur dem naa foofu liggéey fa macha allah ma nekk fa sama benn grand frère bu ñuy wax Bukar mu nekk ku baax jàngal ma ci métier bu baax a baax ba lu bëri fa laa ko jàngee muy faux plafond lamberie te ci wil yooyu yëpp fa laa ko jàngee charpentier yëpp foofu laa ko jàngee. waaw yàlla suturaal ma ba ci biir nag xam ni carrément métier bois bi war naa cee mën a am dara te yàlla suturaal maa ngi ciy liggéey bu baax. ma ne pourquoi pas du ma bi sama atelier ma toog liggéey. ci boobu ba léegi nag yàlla nga mu ciy dimbali may liggéey. kon lamberie yi la gis nga koy liggéey jikko nga xew rek nga jéngu di ko def mais da nga ko jàng. non dama ko jàng bu baax a baax a baax a baax. dama jàng lamberie bu baax. def ci carrière bu dëgër nag. waaw. faux plafond yeeg lamberie bi ngay seen ma koy liggéey faux plafond balcon yëpp dama ko jàng maîtriser ko bu baax nag. ci jaar ci entreprise bu mag boo xamante ne nii dañ koo mën jàngal ma ko. waaw mais xëyuma xëy rek jël samay manti dagg di def ay faux plafond lamberie déedéet. dama ko maîtriser xam bu baax li si nekk. mais bu ma jaay nu mu génn Diamaguène atelier mu ni Diamaguène. lu waral loolu Diamaguène. mais man Diamaguène laa am ba ma feneen fu dul Diamaguène ma juddoo Diamaguène màggee fa toll ni ma war a toll. am fi ay soppe am fi ay xarit. di nuyu ay passage borom dëkk bi muy Siteu nga xamante ni tey jii lépp lu mu xewle wala lépp lu muy liggéeylu du ci yaakaar kenn ku dul man. am na sànce nag. waaw mais bëti gi dem mais sànce woo dañ koy matale bu soobee yàlla sànce woo du sànce dara. am na sànce kooku bagage yaa ngi fi dañ koy liggéey vite fait incha allah rabbi kooku moom dañ koy liggéey vite fait. amul benn problème. waaw macha allah ma koy ñaanal tamit ci li mu jëm dëgmal ko. muy diggante moo combat moo Modou Lo. yàlla suñu borom mi mayee ndam di suturaal doomu adama yàlla nañu ci yàlla suturaal ci làmb jooju. parce que Cheikhul Khadim. mais mi ngi gëstu jeune Diamaguène de mi ngi leen non bien sûr bu baax Siteu li mu bëgg jeune Diamaguène yëpp nekk ay liggéeykat. jël na fi ay jakarta jox booy pour ñu liggéey loolu yëpp bëgg booy liggéey la. mu nekk jàmbaar xam fu Diamaguène toll. mu nekk jàmbaar nekk koo xam ne day dimbale waate nag. day dimbale même bu dul si wàllu la day dimbale waate ay doomu aadama. mais li muy def ci wàllu bois yaa koy def wala da koy jéggaani. lépp lu muy liggéeyal daf may woo téléphone ma buuba kaay liggéeyal ma. macha allah gisuma lenn loo xamante ni mu ngi koy jéggaan ndax moom dafa bëgg culture ndax moom ouvrier la. tey téer la boo xamante ni tey ji bu toogee ci machine bu ñëwee da nga naan lii si te ñëw ko. bon te loolu moom moo koy def loolu ndax moom borom xam-xam la. waaw te loolu dafa am solo ndax borom métier la ñu ñuy encouragé ñun ñëpp ba tey man mi yor atelier menuisier sax moom muy nekk téer da lay encouragé mu xam ne carrément métier rek kay métier
waaw avant muy dugg ci làmb métier la doon def. di liggéey téer yàlla di ko dimbale ba suñu borom ñëw ak ay dogalam ci làmb yàlla xëy ko ci làmb na ci làmb. jërë ngeen jëf mbokk yi kooku mooy Boubs Meuble naan macha allah boo xam ne nag yéen ñi nga xam ne da ngeen faral di connecté wu ci réseau social dim leen rek fu ngeen mën a dem ngeen bind Boubs Meuble gis ni muy liggéey mais buuba ku ne jàmm gën wax làmb wax nga ne ko léegi Siteu sa doom day la macha allah mais yow dañ lay gis ngay encadré ay mbër da nga nekkoon ci làmb wala da ngay conseillé ay mbër mel na ni mbëri jàmm gën yëpp Liss Ndiago bu laal ci ku ci bëri dañ lay gis ci wetam lan da nga nekkoon mbër wala sa lii ak mbëri quoi waaw macha allah xam nga nag ku wax banlieue di nga xam ni di nga fooyee làmb ndax banlieue rek jeexal na banlieue boo ci xasee nekk lépp ngay def da ngay am fit am lépp da ngay bëgg làmb macha allah duggoon naa ci bëre te li ma duggoo ci bëre si te moom ma dugal ci bëre kon loolu moo lay wan ne sama diggante man ak moom te boobu ay xale lañ jël ma dama booy da nga war a nekk mbër ma wax na ko booy Siteu man du ma ay mbër affaire yooyu mu ne ma da nga war a nekk mbër boobu war nga mën a nekk mbër noonu yàlla dogal ñuy ànd man ak moom di dem entraînement 4 heures du matin ñuy yeew di dem entraînement ba yàlla dogal ma am combat bëre daan ba suñu borom dogal ma nekk mbër loolu daal lan laa bëggee si làmb mais teew yàqalu ma woon dara nag ci sama cadre liggéey mais ci loolu lañ bëgg a ñëw yàqalu nga doon gérer carrière làmb damay dem liggéey ba wàcc dem entraînement damay dem liggéey damay xëy fajar dem géej bu ñu xëyee 4 heures du matin ànd dem géej bu ñu demee entraîné suñu entraîné ba benn heure bi ñu ñibbi si 10 heures 11 heures ma dem xëy sama atelier su ma demee liggéey ba midi ma ñëw añi su ma fa jógee dem gont ji 4 heures 5 heures pile ma wàcc su ma wàccee xëppoo ndox changé yére sol sama tenue entraînement dem entraînement yàqalu ma woon dara mais mbëri bëri dañoo wax ni làmb moo yàq seen métier non loolu daf leen neex rek mais métier warul mën a yàqu Papa Sow gi ni champion bu mag la li mu am ci làmb kenn xamu ko te ministre la doon liggéey ministre bois la doon liggéey mu nekk jàmbaar nekk koo xamante ni tey jii référence Sénégal waaw ku ñuy jàpp da nga ko war a jàpp xam ne moom daanaan la Sa Thiès déggoo li ma la ñoom ñëpp ay ministre lañ xam bu baax aar bi waaw kon ñooñu seen làmb warul yàqulu leen seen métier mais dañuy dem ba ci biir ndax làmb dafa toll foo xamante ne tey di nga dem ba ci biir doo ko mën a booleeti dara loolu moo tax ñu naan dañoo yàq sama métier mais métier du dañ ci xel mémoire la wax day des ci yow comprendre nga métier day des ci xel lu dañ kooku lu dul supprimer wu la même boo demee ba nekk mbër te boo demee ba bàyyi làmb sax mën ngaa créer sa entreprise jënd say machine jël say booy teg leen fa ñuy liggéey te loolu tamit métier mooy continuer loolu. pourquoi bu choisir métier bi bàyyi làmb léegi dese làmb totalement. waaw mais mënul ñàkk li naan ñaari kuy duñ bokk mbalka loolu moo am yàlla dogal ñu am ci Siteu cofeel boo xamante ne nii kenn xamul fu mu toll. xam nañ ni carrément amul luñ ko mënul jàppale luñ ko mën a jàppale dañ koy def ci làmb. loolu moo tax bu dee ba ci bi ñu ne nañ concentré wu suñu métier en même temps tamit fu mu xewlee. dañ koy yëg def ci luñ ci mënti def. fu mu jëm dañuy ànd ak moom mais duñ yàq dara ci suñu liggéey. sincèrement parler. te tamit lu mu xewle. téléphone am lay yëkkati woo ma téléphone dama boobu xewle laa nii wala mu woo ma këram ne ma carrément lii ak lii moo am. mu jóg ànd ak moom. mais bu personnel bi bëriwul te ñu gis yi ngay liggéey. mën naa ne la personnel entreprise ñoo ko daan liggéey mel ni ay engagé kër ay lambari yooyu ngay wax. ak yenn lal de coiffeuse yi. te fii personnel bëri mën mu fi ñëwee sama caméra fekk Seydou. wala Bouba Ndiaye. loolu njàmbaarte la wala lan. personnel bi bëriwul mais man damaa jàngee noonu métier ndax entreprise bi ma nekkoon. plus de presque 15 personnes mi ngi fa amul jàppal ku nekk yaay liggéey sa bopp. waaw bu dee lal ak ñëpp. lépp yaay liggéey sa bopp. ku nekk sa taabul. vitrine verre bu mag moo fa nekkoon fu xamante ni patron bu ñu toogee dañuy jàkkaarloo yow amul jóge sa taabul di jàppal kii déedéet. système mu liggéey boobu laa jàng ba mu nekk ci man. moo tax man kese damay liggéey sans problème. sans jeune. waaw loolu moom yàlla moom ma ko may. te amul benn coono bu ma ciy yëg. te man liggéey man dong sax moo ma gënal fop man liggéey ak mbooloo. sincèrement. mais ci bois rek ngay wala da ngay yeneen minute parce que damay liggéeyaale armignon en même temps damay liggéey armignon damay liggéey faux plafond lambrite damay liggéey coffrage loolu yëpp dama koy liggéey te loolu yëpp biir métier bi la yem. loolu yëpp ci cadre métier la. waaw loolu yëpp ci cadre métier la lépp la ñuy liggéey. lépp la ñuy liggéey. waaw naka ngay composé ak say client parfois Tabaski jot am koo xam ne sama lal dama cee war a tëdd. fekk boobu am na yeneen chantier yu fi jiitu. xam nga bu dee soxna yi amuñ compréhension. waaw surtout loolu réeroo mënul ñàkk ndax liggéey moo toll foofu. te moment bi ñu tolloon bu njëkk. ak léegi bokkul léegi bagage yi cher na. importé bi mi ngi ñuy bëgg a sonal macha allah. di ci waxaale sama autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. muy président Diomaye Faye ak monsieur président Ousmane Sonko. di leen wax nañ dimbale waale ouvrier ci loolu. bi ñu dimbale waale ci loolu bu baax a baax importé bi xaw nañu sonal bu baax.
macha allah yàlla dogal na Sénégal ay liggéeykat a ngi fi ay ouvriers yu xam ne dañoo qualifié tey ku si dem Canada wala nga dem Europe boo demee da nga fay am liggéey bu baax te métier boobu Sénégal nga ko jàngee. mais pourquoi pas ñoom ñu ngi jàppale mën a jàppale ouvriers yi mën a avancer. ñu dimbali ñu si importé bi li ñëw Sénégal sol nañu trop te dañuy dem ba dañuy mujjee laminé bi la ñuy mujjee di liggéey. atelier boo gis biir Diamaguène wala atelier boo gis biir Dakar laminé la ñuy liggéey. bu waa dimba ko doon liggéey léegi président def na ci ay dogal nee na bu kenn dagati benn garab loolu tamit dina xaw a suuxewaale tuuti liggéey bi. comprendre nga mais lépp dañuy muñ rek. xam ne métier bi métti na moment bi léegi nag clients yi ñoo war a mën a di comprendre ouvrier xam ne jamono ni mu tolloon ak léegi bokkutul. léegi bagage seer na te prix bi nga daan fay ci lal ba tey moom nga doon fay bi nga doon fay 1960 wala 1980 ba léegi moom ngay fay ci prix. waaw yenn saa yi ma gis ñu te loolu métti na def 800 jëm. waaw mais boo gisee loolu mooy laminé bi commencé génn moo tax te léegi nit ñi liggéey tubaab lañ bëgg loolu moo tax léegi bois sax ñi koy liggéey xaj bëriwul bois cadre ak porte kese lañ siy liggéey mais bu fekkee meuble tëdd yëpp laminé bi la ñuy liggéey. tey waroon nga fekk ay meuble laminé yu ma fi exposé mais yëpp dama ko yóbbu seen borom comprendre nga loolu moo tax yóbbu wanewu ma ko quoi. mais laminé bi maanaam yàlla mi ngi ciy dimbale ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax te yooyu yëpp importé la. loolu yëpp tey mënoon nañu koo liggéey Sénégal fii. comprendre nga liggéey yooyu mën nañu koo liggéey Sénégal bàyyi importé bi daal moo sonal ouvrier yëpp muy man di suma morom di chef entreprise di ñëpp chef entreprise yi nekk Sénégal yëpp. importé moo leen sonal waaw. te yàlla dogal na ñoom mën nañ liggéey am nañ ay liggéeykat yoo xam ne ñu ngi biir Sénégal amul luñ mënul liggéey ci liggéey. bant amul luñ ci mënul def. Sénégal ñun am nañ chance boobu amul luñ mënul def ci bant. billaay wallaay taalaay. dañuy jàppale ngir yàlla. jàppale jeunes yi ñu liggéey booy bëgg nañ liggéey. booy fiy jóge di jël ay gaal di dem yëpp ñàkk liggéey moo tax ñuy dem. mais ku ci amul métier ñu ko encadré la financé la. comprendre nga. financé la utal la ay machine teg la fu wóor ngay liggéey di fay comprendre nga loolu yëpp day mën a dox. dañ jàppale jeunes yi ñu liggéey moo gën. booba yaa ngi ci métier bi pendant des années. lan nga ci dund loo xam ne neex na la trop métier bi. waaw fierté bi may am mooy ma liggéey nit ba yann ko yóbbu ko mu kontaan ci. loolu sama xol da ciy sedd même su ma amul xaalis sax sama xol day sedd ci loolu. liggéeyal nit mu leen ma li ma ko liggéey rafet na ma egg mu ne ma kontaan naa ci liggéey bi rafet na loolu moo ma gënal xaalis. waaw ndax ouvrier amul lenn lu dul rafet na loolu nga ci am. rafet na doon nga ci am. xaalis sax mënoo ko am mais rafet na rek ngay dégg. nga liggéey nit moo kontaan ne rafet na loolu mooy avantage yu ci liggéey. waaw loolu nag sant yàlla la. au contraire du ñàkk journée boo xam ne dund nga ci loo xam ne doo ko nettali kenn. non mënul ñàkk liggéey moo mel noonu des fois nga jël liggéey pare liggéey bi suuf sa loxo yi. bilaay walaay des fois nga jël liggéey ba pare liggéey bi suuf sa loxo yi ndax ni nga programme woon liggéey bi ngay egg fekk liggéey bi demeewul noonu bant bi cher wala soit ngay wër diwatu doo ko am yooyu yëpp day am ci liggéey da bëri na ay faay yu si nekk moom ndax bëri na gars yu bëri yoom dañoo mujjee sax fipp bàyyi menuiserie bi waa dem seet ji leneen te li tax ñu bàyyi ko mooy bagage yu cher moo tax ñu bàyyi ko comprendre nga Sénégal li waroon na dox fii maanaam bant dafi waroon na gën a yomb ndax ñun am nañ bant am nañ dimb am nañ ven am nañ ñu bëree bëri yoo xamante ne biir Sénégal la am li ñuy wàll yaan rek mooy complaqué laminé bi la ñuy wàll yaan ak dimbatu di rek moo fi amul mais war nañ mën a jàppale Sénégal bu baax a baax a baax waaw di wax loolu moom président laa ko yónnee nañu jàppale ouvrier yi bu baax a baax ci loolu waaw ñu wàññi importé yi lan moo la ci gën a naqari li ma ci gën a naqari bëri na li ma ci gën a naqari bëri na li ma ci naqari mooy comme li ma la wax rek bagage yi seer na yow daal bagage yi moo seer matériel dafa seer tey boo yóbboo tey bu la joxoon 500,000 avance nga yóbboo ci jàkkatu bant booy ñëw boo amul sant dëgg da ngay leb saret te loolu coono la da ngay liggéey pour maanaam bëgg ndax métier ba la koy def maanaam sûrement suñu wàllu métier bi bëgg moo ci jiitu yow bëggal ba pare même boo amul xaalis mais bëgg bi mooy base bi voilà bëgg bi mooy base bi te soo bëggee rek liggéey même boo amul xaalis sax da ngay liggéey xam ne yow yaa bëgg lii yaa ko opté ne lii laa bëgg mi ngi mel ni mbër buy xëy jëm di entraînement ndax làmb la opté loolu la bëgg comme li Modou Lo di wax dama koy dégg ci biir waxam mu ne comme ministre yi muy xëyee dem athlète di liggéey ñun noonu la ñuy xëyee sol suñu équipement dem entraînement te loolu dafa am solo loolu ñaax nit la muy ki nekk ci ministère yi mooy ki nekk ci téyeer bi muy nekk ci lépp loo moo ci nekk te nekk cadre métier rek jàppal te xam ne moo nekk sa njëriñ loolu la yàlla séddee à part gis sa bopp li ngay gis ci bopp ci métier bi en tant que bëgg ki ak fierté gi xëy liggéey lu war góor ñëpp lan nga ci réussir taxawal waaw liñ ci réussir mooy sant nañ ci yàlla bu baax mooy wàllu yaan ñu fenn yor nañ suñu bopp yor suñu waaju yor suñu njaboot te loolu rek mooy l'essentiel bi nit ki li ngay liggéey te saa boo xëyee mu leneen liggéey ci nga jëlee ci li ngay dund loolu rek sant yàlla la waaw loolu moom maa ngi ciy sant bu baax a baax ci loolu waaw ci bant yi laay dund ndax xam naa
niñ defee métier bi ci sa bopp am na ñoo xam ne yow ci say loxo lan jaar nga formé leen. macha allah bëri na am na sama xarit yu bëri yoo xamante ni tey sama façon liggéey yu ma jàng ci biti. def naa la Tuuba jàngal ko leen ko te ñu ngi ciy génn di ci liggéey feneen te loolu man taxaw nañ ne ma carrément li ñu xam ne yaa ñu ko xama te loolu sant yàlla la. parce que Serigne Touba Mbacke sama atelier nag mi ngi nii ni ko gisee noonu la oyofee. mais macha allah lu fi dugg ba génn bu demee di nga xam ne lii. waaw man romb naa ba tay ñu wér da ngay fon lii si entreprise yu ndax xam-xamu entreprise la ñuy liggéey moom lañ teg fii. comme li ma la wax rek entreprise bi ñu jaaroon amul jàppal kenn ku si nekk boo xëyee plus de 15 personnes 20 personnes maa ngi leen nuyu muy grand monsieur Ngom ak Pape Diop. waaw ñu nag ñoo xam ne nii ay nit ñu am solo lañ. kooku moom ma njëkk a wax ne ma buuba ma ne ko mu ne ma menuisier du ay caaxaan yéen ay star ngeen ndax imagine yow nga jël bant ak bant ni mel nga créé ci ba def ci meuble nit mën ciy tëdd kon yéen ay artistes yu garaaw ngeen te loolu sant yàlla la. ndax yéen am ngeen mouvement wala association comme menuisier yi yoo xam ne. association bi dañ koy dégg rek association menuisier da nga koy dégg rek cadre bi nga xamante ne moo war a nekk encadré pour jàppale gars yi pour gars yi mën a avancer ñëpp da nga koy dégg rek. waaw mais est-ce que def nga ay jéego pour bokk. def nañ ay jéego jàmm gën fii am na benn association bu mag bu fi nekk mais problème bi mooy atelier mbedd yi dafa xaw a bëri dañu war a ñëw ci atelier mbedd yi di xool pas benn côté rek ndax bu ñu waxee association da nga war a génn di xool atelier yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir zone bi. fu ne nga dem fa am fa kenn koo jël waaw. projet yaa ngi fi nit ñaa ngi fi bëgg a liggéey comprendre nga mais ñàkk moyen moo tax gars yi mënuñu liggéey. tey koo ci financé atelier mu liggéey day liggéey. utal ko ay machine utal ko lépp teg ko ci ay cadre yu wóor ubbil ko benn compte banque mu leen ci lu mu liggéey day versé mais dina dem ba mën a dina defal boppam ci lu bëree bëri. mais bu fekkee amoo doole sa moyen demeewul noonu da ngay xaar yàlla rek toog déglu suñu borom rek. mais financement la waa man état bi war a teg jàppale ouvrier yi nga xamante ni ñoo bëgg liggéey. ndax fii ay booy yu mën liggéey ñoo nekk Sénégal billaay walaay taalaay. xoolal Jomaay keroog bi muy ñëw fii jam ñaajo lim toogoon noonu yëpp ay doomu Sénégal ñoo ko liggéey. billaay walaay. fi ñu doon defee loolu podium bi ay doomu yëpp Sénégal fii lañ ko liggéeyee. podium bi mu toog sénégalais ñoo ko liggéey def lépp ba ci fi mu taxaw def conférence de presse yëpp sénégalais ñoo ko liggéey. ay jàmbaar bi. loolu ñoo ko liggéey. kon lan moo tax ñun mënuñu mën a jàppale ouvrier ñu mën a avancer dañuy jàppale ngir yàlla. loolu moom président Diomaye laa ci wax ndax moom bëggul lenn lu dul booy liggéey. wallaay. tey borom penn waagaan. non déggoo li ma la borom atelier ni daan tëj seen atelier topp la pour xaloon suñu borom dafa la jàmmoo te yàlla may na la jàmm yàlla na jàmm ji gën a sax mais nañ jàppale ouvrier ñu mën a liggéey loolu kese lañ soxla amul leneen. sa dernier moom looy tàggatoo. sama dernier moom mooy maa ngi sant ñëpp di sant sama waa koñ bi nga xamante ne tey fii nga ma fekk comprendre nga maa ngi nii sax sànc laa waroon dem Zac Mbao mais bi ma woowee damaa mujj retourné ñëw. waaw dama mën a tourné émission la waaw mais loolu amul solo ba tey maa fi waroon dem nii pour mën defa ay mobile yoo xamante ne démb laa ko doon démonté dama ko fa war a monté comprendre nga. di sant sama waa koñ di leen jéggalu lu baax ci bruit bi ndax nekk ak menuisier dafa métti nga taal sa machine di taal comprendre di liggéey guddeeg bëccëg fii damay liggéey des fois ba 23h si événement amee wala da ngay liggéey ba minuit wala 1h te loolu yëpp waa koñ bi ñoo la koy may comprendre nga maa ngi sant waa jàmm gën di sant sama xarit yëpp di ñaanal si te combat bi mu jëm yàlla na ko si yàlla may ndam bu baax a baax di nuyu sama benn grand bu baax nag mu ñuy wax daam di ko nuyu bu baax ak soxnaam ñu koy wax madame Guèye mu nekk performe école formation mécanique bu mag xam nga kooku tey mi ngi doxal métier te tey xale bu fa jaar boo fa jëwee liggéey su ëllëgee métier boobu ngay am sa di si dimbal sa waajur ak sa njaboot te loolu métier la mu nekk jàmbaar di nekk taaliba sëñ Moussa Nawel ku baax a baax muy Dame Guèye di ko nuyu bu baax ak jabaram madame Guèye ñu nekk ñoo xamante ni samay client la maa leen di liggéeyal lépp lu nekk seen école maa koy liggéey ba ci bureau bi muy toog di liggéey maa ko liggéey fii jàmm goon yóbbu te loolu njariñ la muy performe di école bu mag macha allah na ko gars yi ñëw inscrire jàng fa xam-xam foofu xam-xam kese la ñuy jàngale amul leneen waaw mais boobu fàttali naa yow léegi ku la soxla woon sax léegi nan lay def pour jot la sax. waaw comme soxla amul problème boo ñëwee ba jàmm gën tableau xaadim moom amul fooy dem dugg ci biir àdduna jàmm gën fii te doon ne tableau xaadim xamuma ko. sama atelier mi ngi tableau xaadim en face boo ñëwee ba tableau xaadim rek ko ñu maamu cité sama atelier mi ngi foofu. ku ma soxla bëgg sama numéro téléphone tamit soo ma woowee ci 77 778 49 23 boo di ma jot incha allah wala 76 140 30 87 ñaari numéro yi ku ma ci woo di ma jot. ñoo ngi sant bu baax di la gërëm. incha allah ba jaay. waaw di ñaanal télé bi tamit suñu borom yokk bu baax a baax a baax. mu nekk télé bu gën a waaw. soxna Ami Diouf ñu ngi koy bégee. seexu naa ñang yéen tamit ñu ngi leen di bégee baax di ñaan télé bi suñu borom yëkkati ko bu baax a baax fa ñuy dégg télé yu mag mi egg fa barki alxuraan. macha allah jaajëf.